Assalamu alaikum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen sant di bëgge taxaway bi di and ak yeen niñ ko baxoo di def rek and ci ak Jotna TV donc tay ji ñu ñëwaat ci suñu jotay waxtaan tay ji nga xamne ci lañuy dëgmal li ñuy wowe waxtaan taxaw sétlu fi nga xamne nak tay bëgg nañ fa taxaw tout rek am luñ fa sétlu lu mbir la mu am solo la te xamna bala may bu sumay tambali rek damay wax ne amna batu limu ñet batu ñet lim bobu dafa am solo bu len tit bu kenn daw sumay wax ay waxi lima ci djublu rek moy ne limu ñet lim ben ñaar ñet dafa am solo ñett dafa am solo ndaxte boy xol li tax mo wax len lool boy xol gis nga nit sax ci sa dund bo djume masalan nga djum xol lo warta xol wala nga def lo warta def boko defé ben yoon meun nañ la wutal lay bo defé ben yoon meun nañ la wutal lay ne manam ki limu def ni xeyna daf ko bet mu def boko defate ñaari yoon ba legui meun nañ la wutal lay meun nañ ne bang ko ñeké gis daf la beton wala la nga gis xamuloko won wala worul la won nga bëggona am leneen lo xamné dang koy nga bëggon ko xolaat ngir xam la nga ñëkona gis lan la kon ba legui ci ñaarel bi meun nañ ko layat waye boko defé ñett yoon ñettel yoon mom day melni ci sa banu ko bakkan nga ko tek am lool rek lool ben filmé la buy wané né liñuy yoyé batu ñett dafa nek lu am solo wénañ misal bu nga xamné mën nañ ko jël moy gis nga boy xol ci walum jokalanté wax ci kaddu nga ñew jër mbir di wax nga ñew mbir wax ko bëgg say morom baye ci xel ñaaré dang koy layal ngay andi ay firndé dafa melni bo andé ben firnde rek li ngay lay firnde bi nit ñi mën nañ né dafa ci tombé lu mën ko wax bu fekkante da nga andi ñaar lu am solo la nga andi ñaari firnde di wax dara andi ñaari firnde ñaar lu am solo la xamna ba dina ñew ñu ñew ci ñaar mom aduna bi mom ci ñaar la ki ci ñaar la le wegu manam zahir ak batin lolu xamna dina ci ñew kon ñaar amna solo lool mom kenn waxale ko waye bo ci defé ñet day melni ñaar yi nga ñëk andi da nga ñëw jangat ko motax ñet nek lo xamne dafa mat ba taxna boy wax ci kaddu bo andé ben néna xeyna du doy nga andi ñaar baxna waye bo andé ñet moy li gëna jappandi ndaxte bu uppé ñet rek ñi ngay waxal da fay daal di bari ci ñom duñu mëna japp kon ñett moom lu am solo la misal dam benen misal mo mëna joxe ndax mbir mi gëna leer moy bo xolé gis nga borom alal yi amna fi ci aduna bi moom top wa fakala ñu xamne alal moom dañ ko am ba nga xamne bu mu jéggi dayo wala bu mu doy wa boy xol dañuy buñu nekké ndaw dañuy wut luñu woy ay moto lu melni ay takarta yo xamné mo gëna dëgër yoy lañuy dawal yoyu yenn say moy gëna sét la auto yoyu lañuy dawal waye buñu démé ba xawa jëm mak tuti seni docteur dañ leen di téré ñuy dawal yoyu ñuy dawal moto ndaxte lu ne mëna leen dal da bu len dalé mara di tané comme ay mag lañ dara mën nañ ci dengal safan mën nañ ci dal bu ko défé ñu téré len ñu dawal moto ñaari tank té ñom ci seen jëmi bop yek nañ né nek guñu ay mag yo xamné war nañu mëna dawal gum auto ndax té buñu dawalé auto day melni ay magat lañ bu ko defé dañuy wut lu diggu doom la lañuy def dañuy dem luñuy yowé spider moy moto wo xamné ñet tank la am
manam yoroto ñaari yoroto jakarta bo am ñaari tank waye tam nekko ci auto yaangi ci digënté bi kon ñet lool lay andi manam day melni nga tok ci ben togu manam 16 ben togu tabouré bo xamné ñenti tank la tabouré ñenti tank taajuna degeerna taajuna degeerna waye neexul yëngal neexul jëlé fenn yobbu fenn bo jëlé tabouré bu ñetti tank nak taajuna waye tam yomna jëlé fenn yobbu fenn kon moy li ñu woy ci tubaab stabilité ak dynamisme donc ñett barku ñett ñaar yoy la andal motax rek muy lu am solo bu ko defé ñett yi nga xamné dama bëggoon ñu waxtané ko ñett la yo xamné mën na né mo ngank aduna képp ko xamné rek da nga nekk ci dara am ci lo ci bëgg rek mën na né ci ñett yoy ngay teunk muri bu ñëk bi xam manam xam ñaarël bi manam xel wala xelu ñettël bi nek xër wala bo xam o sa ñu almako wax xam ñu gën ko siwna sax waye ñu gën ko mëna yegg ci fallum xër xam lu am solo la moy lima bëgg def damay fexé ba nit ñi dama koy gëstu bamu wor la nenañ wala fa neena mag du seug fu dara nekul donc bu fekkene da nga nara jël sap jot degul ko fenn rek yalna don ci lo xamne lu degul la nga wara saytu ba pare mu meun la jall nga tok fofu nan koy def kon lepp lo dug rek faaw nga xam lu mu don te ngeen nga xam ko faaw nga nga jëfé xam ba xam li nga lu lam la moy bu ñëk bi ñu tek ci xel buñ koy wax xel moy xam nga xam meun na joggé fu nek xam meun na joggé fu nek te famu joggé day yor mandarga lool mandarga bërepp bop da ko yoré bu ko défé boko jëlé faaw nga jël ko mandaxé ko ak sa bop ak ki nga doon mandaxé ko ak fi nga dëkk ba xam joju meuna mengo ak yow ki nga doon ak fi nga nek lolou xel mo la koy jox kon gis nga xam ak xel nak wala xër moy li nga jang mengale ko ak sa bop bamu paré mu dugg sa yaram yëngal sa sox nga meuna jog yow ci sa bop sa yaram li nga jang li nga xam mengo yow nga jog man ko jëfé sa so xol aduna ñett yoyu moko yoré xel xam suma ñëwé ci suma koy bëgg misal nénañ xamna bu inshallah dina ñëw ci jotaayu kalamal pinch ñu xaw dugg tour ci wolof té may jël misal jël misal ci pastif ci baat bob kuy xalam da ca jaay bo xolé baat bi niñ ko tëggé moy xam nga wolof daf na fas dara bo bëggé manam bo yoré boom ngay xëc samaram di xëc bo bëggé boom bi japp giñ koy japp nekk giñ ko nekk mu dëgër faaw dank ngay fas ngay dang koy tak dang koy fas boko fasé rek dañ ci mëna tek so loxo ba japp bi gëna dëgër manam lo fasul rek day rocce wala lo fasul mu rëcc la rocce ku ci sé loxo motax fas lu am solo la fas moy def ji nga fas manam fas coloré wala nga ki dara nga fas ko day melni nga teunk ko mëna dess day melni nga dem jangi ñu wax la dara boko fasul manam boko teunkul dina ci fay nga mëna dem ak mom fas moy li ngay def boko fasé ba paré li ngay am loolu lañu woy pass moy am pass manam pass wolof bu jugé ci li ngay def dem ci li ngay am da nan fas bo xolé fink pink wone fink jant bi fink na fim limu def moy pink fimuy finké moy pink denga bo xolé yoyep amna bo xamné fajj amna jotay bu daw ci Sénégal ñu koy wé pajum ciossane fajj la baat bi fajj
moy ni ngay def li nga ci am moy paj ne pajum ci san kon wolof day jël fe fe moy li nga xamné boko xol la ngay jël sa tuñ bi ci souf ngay bolé ak sa bëñ ci kaw nga wax fe bokoy def di baye ngelaw muy genn nga na fe nga jigo ci fe dem ci pe tuñ bi day dess ba légui waye légui dang koy bolé ak tuñ bi ci kaw té ngelaw du genn sa genn nga né fe pe wolof na lay def kon fas moy la nga xamné dang ko fas dang ko geustu ba mu leer la nga teunk ko fas pass pass moy nga teunk bobu moy nga teunk ko mu masser ak yow meuna and ak yow li ngay dund ak li nga gem légui nak ñu daal di joggé ci fas ñew ci pass pass daal di ñew ci pastef moy bang ko jëlé ba teunk ko ba mu mengo ak yow nga dug nak jëfé ko xel xam muy fas xel muy pass pass xër muy pastef ñet yoyu aduna ko ci gis ñet yoyu kley war té lepp lo xamné yang koy def rek bo foko jaré fofu mom gëm na né mën na mucc ay bu ci yalla andé kon lolu moy dégg dégg bobu nga xamné dañ ko dañ ko am ci baatu pastef ci linguistique rek la ko tekna moy ci saytu kalam xeyna nit mën na ñew ko xamné mom xelam dafa match ci leneen ñew and ci leneen lu bokk ak li bu ko defé day ñew rek daldi yok daldi gëna doofal liñu bokk mo ñoko jangat bobu la ci am muy nekk lay tay bo xamné dañ koy lay tay ñett mbir yo xamné bëgg nañ ko waxtane muy xel muy xam xel ak xam xamna jotay bi di ñew inshallah dinañ ci gëna ñew lolu lay tay la won bu ñewé nak daldi wax bu ci nek lan mo ne ci gannaaw xam bo amé ben bi ñak ñaari bu ci ne bo ci am ñak morom lan lay mëna jur kon lool mo nekk li nga xamné bu gëna ko andi tay ci waxtan bi di ñaan yalla mu wañu deug ak mu may ñu wër may ñu sutura bañu delsi wat mëna dajé benen yoon de ngeen jëf assalamu alaykum.